wa di ziaré bi ba rien wa gay di bind yeup ma ngi ziar wa tay dama bëggon def ak yeen ben live bu ndaw rek par rapport à publication bu ma def ce matin actualité hip hop gal sen bi ñuy wax amna kuma bind légui na ma xawma sa problème ak rifu amuy ben problème boy amu ben problème ak ben rappeur ko len deg rek ne mef amna problème ak ben rappeur xamal ne soit luñu créer la wala fek da nek rapport bu télé bu mënul rap di forcer pour ñu tek ko wala ñu promouvoir ko té man nak mom hip hop flew pour ndanani la waaw mais rifu ñepp xam nañ hi garde skills ko am talent la waaw ana am ñu benn problème waaw boy bu am talent la boy bu am avenir la hip hop gal sen ok kon lolu fondewul ok lima bëggoon wax moy par rapport ak actualité hip hop gal sen moy temps yep li am digënté ahlu brick nga ko blendé amna aussi ki né na mo ma faté champions league wala lolé pour flavor champions league la té rigou si champion la bok he got the skills ok wow par rapport lex temps yi moy ci actualité bi gaay bu rang ci wax nak amna sa gaay yi nga xamné sa dañu xawa melni ko xawa mer ci e li xew par rapport ak boy sen classe yi affaire yoy mais buñu xolé waxo liñu gis né man pour man c'est bénéfique pour ce mouvement parce que nak dañu wax na deug game bi demone wéné sans lewon non lool waaw gisutuñu événement yu mak gisutuñu ay production yi nga xamné peut-être amna gaay produit di génné album mais deftul yene effet yi quoi waaw game bi gën nañ sax di ci wax yene waxi ni waaw motax li am man pour man même bu nekké ben côté moy peut-être bu amé yene moy xawa vulgaire ñu ci wax mais li boy defante ni man pour man c'est mën nañ leen comprendre aussi sen jamono la sen jamono la wo motax man warul nek lu nga xamné war na mëna compliqué nam parce que game aussi ñepp war ñëw dañu def classe parce que gis na tam ay gaay bari feulé ci nga xam sen yow nekku ci parce que man tay dama gis ne ku melni el menamo bu ci waxé amna droit répondre parce que dañ ci xoss rifu bu ko nexe aussi bind parce que tam rifu bo xolé bok na ci ñi nga xamné ñoo ñëk commencé affaire bi moko wa ahlu brick dal na ci gaay ba ko kay xossé bind na mom aussi même su duggal nga xamné ki peut-être amna lu tax mu dugg ci parce que bu ko nexe lal gaay na yeen pourquoi ngeen esquive mo paré ñew di sax ak nga yoyep mëna ci bind ba légui mom mo ngi ci bir game bi bu ñu ñëwé ci Brill Fight Fo aussi amna droit bind ci parce que gaay dañ ko lal won nako carrément ya sen amna droit tamit répondre gaay kon ki nga xamne sayon neeku ci mom sayon neeku ci kumu neex keneen nak meun nga bind parce que meun nga bind ne par rapport ak li gaay di def gis na ya d'autres choses wala ya tellement de des mots de la société nga xamne gis na ne fi war nañ ci meuna bind ngeen nek fi classe lo meun nga ko bindé mu nek objectif ñu xamne ki ni dafa bëgg wax boy li ngeen nekké ni amna lu gëna jump lu ñu wara wax te sénégalais ñu koy dund mu nañ comprendre mais dafa am ñu bari ñu nga xamne dañ ci dugg moy genre raccourci ñu ko bëgg def sénégalais ñom problème bob da ngay bu won fatlu ko ay jamono ba fi télé centre xewé ñu bari bëgg top no dañ def télé centre sénégalais mo mel non sénégalais luma xam moy il faut ken débuté dara yenen gaay top ci te lool man pour man doxul il faut gaay di innover tay boy li ñi def ni ñom na leen baye sen game bu ñu def ñuy def ñeneen def leneen mais mënu ñu tay ku genn rek tuddu effet njamban effet mad effet sow effet tandaram sama lolu ci lay chaal la tamit day chaal la ñi nga xamne ñom war nañu bindand war nañu mëna répondre ñu mën lañu comprendre ñu war nañu wax sen biir quoi mais dafa am ñu nga xam sen yoon neeku ci sen bu ci nekkul na sama way jëmul fexé bind lu nga xamné au moins dina mëna intéresser sénégalais gaay bay ci xel mais bul jëma langamu ci ay beuzu yenn boy yi def tay nga xama langamu ci mën tam bind ben effet nangam pour mëna jaar lol c'est un peu gauche mais yelu gënon tax mu bëgg def live moy lén la quoi xam nga dama tok ma xol est ce que nekul mercredi je pense bien mercredi la bamay dem ville mo am sam ben comme bu nga xamné c'est un producteur c'est un promoteur parce que il a les moyens te koku bu mako waxe rek gem na ne meunu daf meuna mef no gisse class boy mo wax lu mu ci xalat yeb meuna ma nak man nak prena pour tek ci xaliss ma jël nga ko blené prena ko fay ko 5 millions
prenant aussi pour fay ara 5 millions pour ñu def béro mu yobbu ko ci ben salle bu mag ñu liggéey ci té liggéey bobu day nekk liggéey bo xam mom mëna liggéey sen ménage de sorte que bu ñu amé sponsor ku nekk aussi am sa ki loolu yëpp ay genre yu nga xam mo dañ ci mëna waxtaan man ko loolu c'est possible parce que dama ko dama ne ko loolu man j'avais amon na idée bi c'est depuis 2015 ba ma défé bozé hip hop flavor bo défon ben cypher dip duñu gis nga ko blendé ak Karbala ba mu yëngalé Sénégal fo dem partout gaay diko wax mané li si j'avais les moyens damay def ben genre berl bo lu fatlé ko ba gaay yag scotch hip hop flavor war nañ fatlé ko mu koy wax c'était en 2015 mané sama mon les moyens dama koy def def boy jakarlo comme ñu amé aux États-Unis et bear rap yu nga xamné tay gis ngeen ñu nga xamné tay mën na xamné tay sen tek si li lañ tekke non parce que amuna e carrière mais sen carrière yo ben instant apporter wu leen won lu bari mais si beral ñu don def si leen gagné lu ñu am yépp tay jamono ji le cas de meurde mook le cas de hall of the dun le cas de loud lax hein jow beren mom yag na am lu mi am quoi parce que mom suñu won na def jam en même temps aussi mo ngi leg les gars de slow the house koku mom c'est confirmé quoi xam nañ ko mais ñeñu ci bari peut-être meurde mook mom xam nañ ko touti mais bo xalé hall of the dun il est tellement underground loud lax aussi from alam mom tamit ben instant say fay gën nako may doole bam gaay gën bari gën ko xam bam def ben feature bu defon mom redman ak method man pour wone la say fay amna solo parce que ñom dañ ko don def ci supermarché wala ci yenn endroit yi ruqay non def gaay tek xaliss gaay diko def seen bir mu dem ba lolu dem ba ben instant gis na li ni war nañ ci mëna def parce que après buñ jogé ci ruqay do dem ci jël extra li xawa yemay may légi nak bo xolé Eminem nak mo toj bar mo tud taxaw ba fam tud toral slow de def ko ci ben grande salle fay gaay xaliss bu doy indi ay jury extra yi pang won fo bo xolé parce que dañ fa dégg ay bind yu nga xam nga xam né ñi ni c'est des grands lyricistes té lolou luñu préparé la day nek peut-être deux rounds nga jakarlo comme exemple tay ara ñu ne ko ara am nga deux rounds yo nga ko blendé premier 10 minutes da ngay jakarlo comment dire nga ko blendé mais doom beat bu lo neex na Sénégal mën nañu def en autre manière def ko beat parce que kané ñom dañ koy def a cappella sans beat ñun nam mën nañu def en autre manière leppay waxtan la mën nga en autre manière bu nga xamné day am beat ñu jël beat bi tek ko na ara tiya 10 minutes jakarlo wax ak nga ko blendé mais lepp dans le respect du am saga du am tuddu yaay du am saga mais day nek dans le respect parce que mën na am jourul même bu am sax mën na am ay grande personnalité yo xamni ñu téwé ko parce que dama gëm na tay ku teggoon ara ak nga ko blendé nga def ko stade wala nga yob ko sax suñu stade bes stade Ablaye Wade gëm na na mën na fess c'est sûr le mën na fess parce que day nek pour la première fois au Sénégal ngana boy bi 10 minutes ñëk yi da ngay wax ak nga ko blendé ara waxal ak mom lepp lo mën mi ego trip mi class lepp wax ak mom ay say pense am dem jury aussi 10 minutes premier 10 minutes yow la benen 10 minutes nga ko ben tam def ak yow ki nga defat aussi yenen 10 minutes ki dem defat yenen 10 minutes après jury bi nak trancher wax kan mo gagné fu nek da nga am 5 millions amna aussi keneen ko xamne mom instant lim ma wax sank ni lima ko wax nama man parier na ci nga ko la fat parce que geuy wal deuk te mom tam il a les moyens bu ko waxe xamna na mën nuko neena man tek na 1 million kan mo ñima ñu parier mak mom ci nga legi neena ma parier bi nan lay deme 1 million yoy may tek tay exemple bu nga ko blend gagné won exemple bu ne mo gagné 1 million dañ koy def 3 parties ben partie bi day dem ci mom parce que mom day jël 1 million yoy ma paré ñu kon tek la koy jëlat les 1 million yim gagné yoy la gaay da xaj 3 parties ben partie bi dem ci mom ben partie dem ci nga ko ben partie dem ci organisateur nak lolu mom c'est idée bonne là aussi mais dama gis ne li ni peut-être gaay beuri xaw nañ ko xeb na non boy dañuy sagan yi xassante mais mo ngi alimenter game te aussi buñ ko gëmé mën na dem tay gis nga li lutteur am tay ñi am ay signature du combat ñoo tay ñe ben site ak ben papa saw am signature du combat mën na dem ba game bi am lu mel non tay imagine tay toi imagine len tay exemple la joxe rek nga teggon genre torol slow day yu mel non comme genre jakaro beral bu nga xamne nga teug ben ada cannibal ak ben purpose exemple ak ben purpose imagine len lolou rek
expectation bu ngi gis fa ci walu bind ci walu ay puns la ngay am te lolou dama gënd buñ ko defon tay moy digënté ngaak ak ara bu réussiré gëm na na ñom Gaston Mbeng ñom famille Ale bi ñom Aziz Ndiaye dinañ ñew fex ci game bi parce que ñom xaliss ni wër ki neena ma man tekna 500 galaxy Billy Gambia Malaysia Billy Mbalak mais Billy war nga mën tek un brick man ke tek ni sa mbokk la hip hop la mais essay mom daf ko togalé quoi mais dena mom parana pour tek parce que mom way geej la mais dena parana pour tek 1 million pour ngaka bu len yow nak Billy bo ñëmé tegal benen 1 million nga tek ko ci ar rek après ngeen jakkaru yoon tamit non la démé mais dama gis né li nga xamné na un jour mën na amal ñay ñam bi même bu nekk gënno album mais ci walum béral yi rek mën na lay may xaliss imagine toi ben beccëk wala ben goudi bu nga xamné ñaari mën na 20 minutes la rek ñaari 10 minutes nga gagne 5 millions lo c'est bien lo ci perte amo lo ci perte amo DJ boy fay amo yow kass ya ñew ak presse staff ak se ménager nga yegg ci ring bi jakar la ko waji do am saga mom ku saga dañuy wañ ses points dom saga dom tuddu yaay dom tuddu papa lepp parce que fofu so what you got lay nek da ngay woné li nga am ak li nga mené ci walum bind ci walum flow ci walum technique légui nak gaay transé légui lolu bu yalla défé yow lolu nga gagné ben 5 millions nambes nga bolé ci amana sponsor yu mag yu ci japp sam way lolu ben goudi bre mën nga ci jëlé dum dédé ben 10 millions wala ben 15 millions lolu super pour man lolu c'est une façon sax ñi nga xamne tay peut-être tay rabbi amna ñu nga xamne tay ils sont très forts ce côté freestyle ñoo mën na nek ben genre gagne-pain pour ñoo parce que amna ñu xamne ñi non problème pour def album mais ils sont forts côté freestyle ñoo lool mën na arranger genre troll sur le mais genre béral yu nga xamne jakar lo lay nek té lool mën na dem ba ben instant nu mu mel aux États-Unis ba nek fa lay tay industry ba nga xamne tay gars yi medde les has bu dul jax bo yoy mu dem mom fils Sénégal té lool c'est possible parce que bo xol fi opérateur téléphonique yi wala ak ñi nga xamné société yi nek Sénégal fi yépp bu ñuy wër moy li nga xam day drainer ben monde té gis ngeen tay boy gaay yépp ngeen di bay xel c'est li ñuy def ni tay ñi nga xamné sax ben instant man xalaat mon sax ñu ngi déglu rap mais ñu ngi koy déglu sang la ben copain dem expliquer na xam ben professeur bu nga xamné musul gëm na sax ko day déglu rap mo nako man déglu na boy nangam nak ngaka blend ak ki ñuy def nangam kon nga xamné affaire bi amna fum egg quoi legui lool nak nañ ko jëm matérialiser ba nga xamné au moins dina amal ñëriñ bi ak ñeneen ñu nga xamné ñu seen ginnaw après té lool gis na lu war mu nekk la lu war mu nekk la mais lool yépp pour man il suffit que mélanger ñaari côté yi ubbi bal bi man dama gis ñom ñaar moy digënté ñi gérer ménager wu ngaak ak ménager wu ar buñu nango def affaire bi moy ubbi nañ ben porte bu nga xamné pour seni frère ak seni copain yu nga xamne un jour mën na amal ñoo ndjay mais tam buñ ko tejé tamit kenn xamul ndax dina amat genre proposition yi mis game bi te li ni dama gis ne buñ ko gëmé rek yalla xamne na porte yu bari mëna ubbi pour game bi te ma lañ ko wax fi gis ngeen ay temps amna fa ben promoteur bu ñëwon bu mu déggé ne ay ahlu dama jum bu mu déggé war na ahlu bi bokk na ahlu brick la won suma jumul dib dund gis la jëlone ak defa na Elzo Jamdong defa mom ben grand théâtre mais malheureusement boy tam japp ñun su promotion mo taxone affaire bu nek ben fiasco mais li ni te lolou dama gëm ne bu réussir won wajjo promoteur lutte bobu kon dakay continuer mais malheureusement ñom peut-être boy ñom xalaatu ñun dem parce que tam nit tam bu joggé fenen ñew def xalissam sen li ngeen def te ngeen gën ko maîtriser mais dañ ko ron jappale ko ci spectacle bi def maximum de partage wax ko sen gaay mel ko jappé ko comme ce événement bok bu ko boy defon non kon day réussir mais malheureusement gaay bo bamu defé soirée mbour fa am fiasco ta xamna na lolou day tax sama gëna décourager ci game bi ah li dal yaakaaru na amna xaliss mais amul xaliss motax parfois nit yi bu ñuy def nañuy xalat suba parce que lolou gaay setan waji ba waji affaire bi nek fiasco dakh nañ ben client bu nga xamné ben producteur bo xamné au moins mënon na amal ñeneen ci game bi ñariñ motax parfois gaay buñ la xol sen internet man waji fayna ma jeexna fa la yem non fayna la mais yow yeenal waji def ko comme ce événement bop mu réussir motax li ni dama gëm ne bu ci ñi and ak ngaaka jappé ñi and ak ahlu brick japp ci nek na ben porte buñ ubil seni frère yi nga xamne ëlëk mëna dem buñu tam ñu leen tëgg ay béral di leen fay ay cachet yu baax
parce que 5 millions sam way ci ben goudi ay ay lutterang fi di doronto dor yi met toj sen gemen dam sen beñ da ñu am sax 2 millions té yow da nga ñew yégal ba yégal fort parfum clean sa wa fami ñew wala sa jabar ñew tok nga taxagu way di wax ak mom coolment doñ bu la né sa do ñak ñaari 10 minutes nga wacc anké sa 5 briques té bokul aussi yenen parce que boy té exemple nga tay nga ko benté bu d'accordone lool ahlu brique d'accord ko ñom sen ñu xamni rek dañuy japp affaire day melni ben genre combat lay nek ñi nga xam ñepp sa connaissance den ci japp na no man boy sa bis bi mom na ci def li ak li ak li dañ ci gagne sax plus que sen cassé dañ ci gagne kon motax ma gis ne li ni ben occasion la bu nga xamne bu mu len recc dal wa man lool sama gis gis li du question la wayu koy def man dama ko xam mais dama gis ne li ni ni fexel mu am bu amé rek day nek lu nga xamne bénéfice bien bi dina amal ñenen dina amal jël ñu dul yeen lool la won pour wax ko gaay wax len ben ki bu ñew la ben proposition bu ñew la bu nga xam nit bu ma xam mu wax ne man paré na par rapport ak li xew moy digënté nga ak ak ara ku nek paré na fay la ku nek 5 millions ñu jakarlo ben bérol def ko ben grande salle té waji mom paré na pour lool légui nak dess na pour ñoñu dess na ci ñaari camp boy lool da la man pour wax ko gaay inshallah ñu ñak aussi peut-être démé wolu après démé wala tam dans la semaine peut-être ma defal benen vidéo wax gaay fal lañ tollu par rapport ak proposition waji def lepp dak taw rek di ziar ñep jajeufal ñep jajeuf wa sama gaay.